noo ngi lay ñaan nga feeñal sa yëg-yëg ci vidéo bi te bu dee bindoo go bësal fii ak fii ngir lépp lu ñu dugal nga mën cee teel a jot. Les femmes préfèrent la friperie parce que tu peux laver, tu mets au soleil, ça sèche, tu repasses ça même. dafa am ay woroomi xam-xam yoo xam ne def nañ ay gëstu yu yaatu ci mboolem yére yi nga xam ne doomu aadama mi ngi koy sol waaye bi ñu defee gëstu yooyu ba noppi dañ cee gis ay jafe-jafe yu rëy a rëy ndax xëy na boo xoolee ñun suñu woroomi xam-xam ci réew mi maanaam duñ jekki-jekki rek toog xalaat benn mbir seen xel jawal ca ñu war kaa saytu xool ko ndax nit ki lépp lu muy jëfandikoo ci kéewam ak li ko wër lépp war na wala ci goxam di bàyyi xel yi nga xam ne mi ngi koy jëfandikoo loolu nag ba demee ci réew mu mel ne Amérique ñoom danañ faral di def loolu xalaat toog xool gis li nit ñiy jëfandikoo lan mooy jafe-jafe bi lan moo ci nekk tamit loo xam ne dina mën a nasaxal seenu dund bi ñu gëstoo nag dañoo gis ne ndeke mboolem yére yi ñu sol li ci nekk ci ay xeeti tooke kenn mënulu ko wax maanaam tooke yi nga xam ne def nañ ko ci te ñun ñu ngi koy jëfandikoo kon loolu benn musiba la goo xam ne ñun ñu ci bare bari duñ ci bàyyi xel te kon dañoo gis ne yére yi moom ay tooke yu baree bari yoo xam ne mën naa yàqal nit ki dundam mi ngi ci loolu gëstu yooyu moom wane na ko. bi ñu saytoo ñu xool ne at mu ci ne danañu defar ci ay koddaay lu mat juróom-ñett fukki milliards ci ay yére at mu ci ne wax nañ ne des na ko defar bi ñu jàngatee loolu nag ak saytu li nga xam ne moom la ñuy defar nga xam ne réew yu mel ne ñun moom dañ ciy jot rek moo xam bu wolof bi la wala bu tubaab bi ñu jël ko ñawlu waaye bi ñu jàngatee rek gis ne at mu ci ne jurul tolloog juróom-ñett fukki milliards dees na ko defar ci ay yére ñoom it ñu jàngat yére yooyu nga xam ne ñu ngi koy defar maanaam li ci nekk ci poson wala ci tooke bari na lool léegi mel na ne nag kon xel yi moom dina laaj lan moo tax maanaam ñu def ci tooke jooju lan moo tax ñu def ko ci ndax jubluwaay bi dafa nekk rek dañ ko cee def ngir bëgg a faat nit ñi loolu tamit ay laaj la waaye bu ñu jàngatee ñoom li tax ñu def ko ci dana wuute ak loolu ndax ñoom dañ ko ci def ngir ay jubluwaay yoo xam ne bokk na ci dañoo bëgg maanaam yére bi di leer xet loolu tax ñu def ci poson yi dañoo bëgg yére bi nit ki bu ko solee mu ngi leer xet maanaam di mel ne luy tàkk loolu benn jubluwaay la ci mooy yére bi su ko nit ki solee rek fu nit toll di gën a gis taar bi nga xam ne moo nekk ci yére yi waaye dañuy bëgg tamit mu mel na day soppi maanaam wirgo yu yére bi ba ca des tamit te loolu soxna yi dañ koy soxla muy soo koy paase yére bi di neex a paase loolu tamit jubluwaay la ci mooy kii paase yére bi di yomb lool ci paase loolu tamit ab jubluwaay la boo xam ne ñoom it bàyyi nañ ko xel ba ca des mooy su ko nit ki fóot maanaam yére bi du gaaw a yëbbu kon suñ napp tooke yooyu dañ ko cee def ñoom defuñu ko ci ngir rey nit waaye dañ ko cee def rek ngir ñoom jublu li nga xam ne ñu ngi koy jaay ñu mën ci am bénéfice
boo xam ne nii wala tonowu boo xam ne dina jéggi dayoo loolu moo tax ñu def ci tooke yooyu. léegi nag yooyu nga xam ne moom la ñu def ci yére yooyu ñuy sol dafa am ñaar yoo xam ne moom bi ñu saytoo dañoo gis ne tooke yooyu lañ ci def te ñëpp xam ko ci doy waar gu mu doy waar ñu koy tuddee les perturbateurs endocriniens les perturbateurs endocriniens ak diméthyl monomatériaux nga xam ne ñaari xeet la yoo xam ne maanaam doy waar gi ñu doy waar kenn mënu koo takk di ko wax rawati nag ñi nga xam ne dañ koy jëfandikoo ci yére yi nga xam ne dañ koy sol kon ñoom yëg nañ ne xeeti tooke yooyu noonu doy waar gi ci nekk kenn mënu koo takk léegi nag su ko nit ki jëfandikoo yére bi léegi nag am na lu mu war a liggéey ci nit ki ba nit ki dana xëy di gis tawat yoo xam ne suñ ko waxoon na ko yére bii nga sol moo ko indi dana ko jaaxal moo tax léeg-léeg dañuy gis nit ñi tawat yi leen di daal dafay jafe lool ab docteur man laa wax ne lii la mooy léeg-léeg li ñu tuddee ci ay virus la yoo xam ne nit day jafe moo la lii la ndax ji koy lënkale ba mu jàpp la dafay bari ba nit ki du ko mën a wax ci loolu am na jamono boo xam ne ci réew mu France dafa amoon seen nas ngone mu jekkoon jekk rek xëy ñu gis ci kanam gi ay muy génn yaram bi di génne loo xam ne loolu jaaxal leen ñu jàngat na waa lan moo war a waral lii ñu daal di xool benn boo xam ne dañ koo baaxoon ñu koy tuddee diméthyl fumarate ñu koy wax DMF muy diméthyl fumarate boobu nga xam ne dañ kaa daan jëfandikoo maanaam ci ay microbe ñu koy tuddee muy antifoncite yooyu 2008 2009 nga xam ne indi woon na ay jafe-jafe yu baree bare ci lu ñu tuddee intoxication ndax dañoo gis ne bañ ko daan jëfandikoo dañoo gis ne am nañ téeméeri nit yoo xam ne ginnaaw bi ñu toogee seen ab photo yi wala toog seen i kii loolu jàpp na leen ba mu indi leen jafe-jafe ci seen wàllu wér-gu-yaram ñoom it bi xale bi amee loolu ñu foog ne kon loolu la moo ko gàllankoor waaye bi ñu xoolee ba saytu ci loolu dañoo gis ne nekkul loolu waaye am na leneen lu ñu gis ñu tuddee que le formaldéhyde moom lañ gis moom it mu nekk benn xeet boo xam ne dafa doy waar lool ci wér-gi-yaram ba nga xam ne dañ koo boole ci yu ñu tuddee le substance de cancérigène nga xam ne mën na jural nit ki ay jàngoro yoo xam ne kenn mënu koo wax ci mujj gi kon loolu benn la ci léegi nag jàngat bi nga xamee ne war na ko def mooy lu tax ñuy jëfandikoo xeet yooyu wax naa ko dafa am yii ñoo ko tax ñu koy jëfandikoo waaye ñoom seen yoon nekkul ci nit ki koy jëfandikoo ba ca njëkk mooy ngir yére bi dëgër bokk na ci kon yére boobu poson day nekk yére bu dul dëgër wala dañuy jëfandikoo poson def ko bam kawe lool wala mu foor lool ngir yére bi dëgër ngir timit soo ko fóotee yére bi du yëbbu ba léeg-léeg da ngay gis ne am na yére moom da ngay fóot rek mu yëbbu léeg-léeg ñoom nag poson boobu dañ ko ciy def ngir lu mu gën a saf rek day tax boobaa yére bi du yëbbu ba ca des mooy day tax yére bi du gaaw a froissé niñ koy tuddee baat yooyu froissé ngir soo ko jëfandikoo maanaam yére bi du gaaw a froissé waaye day tax ba yenn yére yi sax mu koy leer xatal loolu ñu koy coloré mu koy defal ab rafet waaw nga xam ne yére bi dafoo toll dafay am benn kii boo xam ne nit ñi koy gis dafay rafet lool ci seeni gët waaye ngir tamit nit ki su ko dee paase mu yomb lool ba léeg-léeg boo laajee soxna yi sax naan yére bi dafa neex a paase
loolu day tekki maanaam tooke ju bari yi nga xam ne def nañ ko ci yére bi te nit ki di ko jëfandikoo. leneen loo xam ne nag warees na ñëpp xam ko mooy tooke yooyu nga xam ne ñu ngi koy jëfandikoo te ñoom ngir jubloo am koom mu bari, ñun nag seen yitte ak seen yoon nekkul ci ñun. mooy tooke boobu dafa gaaw a naaw lool, loolu benn la ci. te bu naawee dafay jàpp suñuy gët, dafa koy jàpp, loolu ñaar la ci. waaye dina jàpp lépp loo xam ne moo ñuy tax a noyyi, maanaam day fexe ba suñu noyyukaay mu jàpp ko. moo tax léeg-léeg nga dégg ñu naan Afrique léeg-léegi kéew meek nangam, waaye am na loo xam ne duñ ko wax, lii da cee bokk. da cee bokk nga xam ne lépp lu ñuy tax a noyyi daf koy jàpp, ndax xam nañ xeet boobu maanaam ni mu amee ak musiba, maanaam xam nañ ko baax a baax ñi ngi ko amee. beneen bi mooy nuñ ko mën a waxee mooy dafay yokk suñu sens ngir ñu gaaw a am asma, maanaam yére bi sol ko rek dina yokk ba tax nit ki gaaw a am asma. beneen bi mooy dafay yokk suñuy sensibilité, surtout gone yi. maanaam daf koy yokk ba mu gën a kawe. nga xam ne ku ci ne ci ñoom yaa ngi gaawtu, yaa ngi farlu di defar googu nag jubluwoo ci lu dul fexe ba sa moroom du la mën a ëppale ci koom-koom bim ci am. loolu moo tax ku ci ne ci ñoom ñi ngi gaaw lu mën di ko defar ngir rek loolu. ma ngay gaawtu tamit di jël mboolem tooke yooyu di ca def, maanaam tooke yi mooy posan yi, mboolem tooke yooyu di ca def ngir moom la nga xamee ne gis na nit ñi xemmem nañ ko ci yére yi te xamuñ lim làmbool di ko mën di jënd. liñ ci jëfandikoo nag moom laa tuddoon léegi, nga xam ne mooy les perturbateurs endocriniens, nga xam ne moom dañ ko xam ba nga xam ne dañuy tere sax yenn réew yu am fayda dañuy tere ñu jëfandikoo. beneen bi muy def moom maanaam ferñeent yi nga xam ne mooy dox suñu yaram, maanaam di lëkkale suñuy yenn organes yi, maanaam suñuy yenn yi, moom dafay ñëw indil loola jafe-jafe. fexe ba ferñeent bi su waroon a liggéey dootul liggéey ci, fexe ba ferñeent bi su waroon am lu mu def dootu ko am. moo tax da ngay gis ci suñ fii xale bu ndaw jékki-jékki ñi gis ci moom yenn yi yoo xam ne xàmmee wuñ ko ci xale, mu jékki-jékki am. te loolu lépp da koy indi mooy day fexe ba ferñeent yooya moom bu ñëwee ferñeent yi ci moom lay jëfal. bu defee nag yenn ci cër yi dootuñu mën a am lan doon jëf ñu di ko jëf. bokk na ci li muy yàq mooy day fexe ba yàq ak teewlu nit, dafa yàq ak teewlu, ndax dañoo nekk jamono boo xam ne moom teewlu lu jafe la, te loolu ñoom loolu xam nañ ko, da koy yàq. beneen mooy day yàq yuuru nit, maanaam dafay yàq yuuru nit ba tax nit ki dootul mën a jàppati. maanaam yére yi day bokk ci lu yàq yuuru nit ba tax dootul mën a jàppati. waaye beneen bi mooy da koy yàq, day yàq nit ki ba nit ki du mën a yam benn place, day juuti rek fu mu toll. te loolu lépp yére yi daf koy indi. loolu lañ tuddee problème de comportement, maanaam yére yi du yaakaar na col gi rek, waaye col gi da koy yóbbu ba ci moom day yàq li nga xam ne mooy ferñeent yi waroon na mën a dajale organam, waaye dina yàq tamit ak teewloom, yàq ak juuram ba du mën a jàppati lu bari, waaye day fexe ba dootul mën a yamati benn place. tooke yi tamit des na ko jëfandikoo ci yére yi ngir du gaaw a tilim, mais da am yére yoo xam ne boo leen sol du gaaw a tilim.
am yoo xam ne boo leen di sol dañuy gaaw a tilim léeg-léeg nag dees koy jëfandikoo ngir yére bi ci jëmmam moom du gaaw a tilim. beneen bi mooy loolu tooke jooj ñi ci def maanaam nit ki sol yére yi tooke bi dina ko fexe ba maanaam man ni yoom dootul nekkati man ni bu am doole maanaam man ni bu am doole dootu ko nekkati ndax dañuy wax ne ay jàngat bu njëkk boo jëlee nit ñi boo leen xoolee ak tey jii da ngay gis ne ñu ñooñ démb ñi wér gi taxoon na seen man ni yu am doole ñu ñooñ tey tamit da ngay gis ne ñàkk gi mu ñàkk doole nga xam ne mën nañoo booloo lu bari te ngir ñu am doom sax dafay jafe te nit yi tey ñoo dàq gën a mën a booloo waaye nag tey seeni man ni moom moo gën a néew doole loolu yére yi da koy indi kon loolu nekk na loo xam ne nag xam naa dana nekk lu xaw a doy waar ndax xëy na ñu ci bari duñ ko doon dégg loolu dana ci indi benn jafe-jafe. léegi nag ñoom dañ ko xalaat ne ñi ci gën a loru ci mbir yi ak xeetu poson bu doy waar bii ña ci njëkk mooy ñay liggéeyee ci bërëb yooya am ñay defar yére ñoom moom ñoo ci gën a loru ku cee loru ndax lépp ci xeet boobu ci ñoom lay jaar loolu benn la ci. ña ca topp lañu wax ci jàngat yi mooy ñi gën a bëgg àdduna mooy ñoo xam ne dañu bëgg àdduna ñoom ñoo ci gën a loru am ñoo ci tegewaat. léegi nag li ñuy wax ne moom mooy li ci mën a muccal nit ba ci njëkk xam naa ne loolu moom benn saa Sénégal du ko def li ciy muccal nit mooy boo wuti ab yére boo ko jëndee ca bees gi wala ci yees gi na nga ko fóot ba noppi doo ko sol maanaam na nga ko fóot ba mu ba nga xam ne tooke ji ci nekkoon dañ na nga doog koo sol fii moom yaakaar naa ku ci ne da ngay jënd yére mën nga koo sol fukki yoon te doo ko fóot kon loolu benn jafe-jafe la. ñaareel ba mooy soo demee bay taamu yére ngir sol del taamu maanaam yére bi nga xam ne moom moo ci ëpp lu ñu tuddee coton yi nga xam ne moom dafa kii na nga ko taamu. léegi ba ca des mooy su fekkente ne bëgg nga àdduna ba ñaari ñu wax mënoo ko fexeel nag maanaam yi nga xam ne moo gën a doy waar ci yow muy mboolem sa yaram fexeel ba boo dee sol yére yooyu na nga fexe ba sa yaram loo xam ne dafa am coton nga jëfandikoo te booy tàmm tamit yére ba del xool yére bi ci gën a mën a taaweeku moom daanaka moo ci ëpp coton ndax yeneen nilon yi moom ñu ci bari xam nañ ko. li tax loolu nag daa nekk lu mat a bàyyi xel ndax xam nga ñun léegi du ñu jàngal nooy lekkee ndax ñu ngi ñu ko doon jàngal waaye léegi xëy na tubaabeelu moo ñu yóbbu ci lu bari nooy lekkee nooy naanee nooy solo ndax loolu lépp daa bokk ci luy suuxat wér-gu-yaramu doomu aadama te ñun nag toll nañ foo xam ne xamatuñ nu ñuy lekkee xamatuñ ni ñuy naanee xamatuñ ni ñuy solo waaye jëfandiku yi ñuy jëfandikoo sax suñuy jumtukaay moo xam jolof ak yu baree bari li ci nekk ci musiba kenn mënu la ko wax. moo tax daanaka boo xoolee tey suñu taxawee ne la Sénégal bis bu ne li fi faatu ci ay nit toll na ci nangam da ngay gis ne dara lu bari li ko waral ci ñoom la nekk ndax am na loo xam ne moom boo ko dee dundee ndax tey ji réew mu mel na Japon dañuy wax ne ñoom toll nañ foo xam ne ci wàllu yokkute maanaam boo jàngatee la fay faatu at mu ci ne boo ko xoolee lu néew la. beneen bi mooy daanaka ña fa nekk lu nit gàtt fan dina dund juróom-ñett fukki at ndax lañ dañoo fexe ba sàmm xale yi ndaw yi sax ku xool liñ leen di jàngal loolu la ca bokk dangay dem ba kiy jàngale sax xale bu ndaw bi da koy toggal muy saytu ba nekkee ca daara ji di jàng muy saytu xool ni muy lekkee xool ni muy naanee ñun daanaka nu ñuy lekkee muy lu ñu tuddee gili tamaat ndax xam nga ñu bari dañuy wax ne jumbo amul problème
amul jafe-jafe. li am jafe-jafe loolu lañ tuddee glutamate. loolu moo doy waar te fi ni boo ci muccee ci jumbo bi boo demee pharmacie ñu baal ma ci dañ ko fay jaay garab yi ñuy defal ñun ñëpp suñu yaram yi fal da ciy am. kon loolu mënu da ngay gis na doy na waar daanaka li ñuy wër yooyu yëpp rek waaye nag incha allah des na ci def yooyu yëpp ay leeral ba nit ñi xam ne suñu kéew daan nekk kéew mu barkeel waaye nag ñi ko seq mooy ay nit ñoo xam ne dafa mel na xamuñu àdduna. loolu moo ñu dal ba lu baree bari di ñu gàllankoor di ñu dal te li may faral di wax rek maanaam dafa tollu ci àdduna moo xam nga dëkk Amérique moo xam nga dëkk France moo xam nga dëkk réew yooyu yëpp yam ci benn mbir ñëpp a ci yam mooy àdduna boo xoolee dafa am lu ñu tuddee malthusien maanaam ñoo xam ne dañoo gëm ku ñu tuddee Robert Malthus xalaatam ñoom dañoo gëm ne àdduna fi mu toll dañoo war a wàññi nit ñi te nag waruñu leen a wàññi waaye wàññi wi dafa war a amaale koom-koom maanaam koom-koom buñ ciy jëlee moo tax tey jii dañoo xalaat ci àdduna boo jëlee maanaam fukki junniy nit maanaam ñoom moom ci àdduna lu toll ak juróom-ñett fukk ak juróom ci koom-koomu àdduna fukki junniy nit yooyu ñoom ñoo ko moom. ñu ne waaw léegi ñoom fu ñu jëlee seen alal jooju ñu ne ci ñeenti mbir ba ca njëkk ñooy defar garab. bala ñoo defar garab danañ fexe ba indi tawat noonu lañ def ci sida ba indi sida noonu lañ def ba indi Ebola ak leneen yu ñuy dégg daanaka yoo ciy gis rek ñoom ñoo koy kii ab mbir la nag boo xam ne daanaka réew yëpp ñoom ñoo fa nekk ñoom ñoo koy indi suñ koy indee lañ fi defaat léegi day fekk nag maanaam sos nañ ay garab yu bari léegi garab yow faaw dina jar des na ko jënd des na ko tasaare. loolu benn la ci moo tax boo xoolee am nañ ni ñu defaree garab am nañ ci juróom-ñett ci àdduna yoo xam ne sa waxtu wu ci ne ñi ngi defar di sotti ngir nit ñi gën a mën a tawat ngir garab yooyu gën a mën a jar ba tey jii ku ci ne ci ñun boo demee ca hôpital man boo demee da am lu ñu tuddee nu ma ko mën a waxee ci wolof xamu fàtte naa baat bi ci sax ci tubaab waaye ki nga dem moom day ñëw rek mu jox la benn kii bindal la ci nga xam ne noonu la mbir yi tëddee moom léeg-léeg da ngay ñëw nangam mu laaj la rek bindal la am na yoo xam ne soxlawoo ko waaye am na leneen lu muy defaal ci yow loolu mooy ay planification familiale yëpp loolu la dafa am lu ñu soxla ak lu ñu bëgg a def ñaareel bi mooy bi ci tegee mooy industrie d'armement ñoom ñooy defar armes yi ñooy taal dëkk yi ñoo leen koy jaay. ñooy yónnee soni soldaar buñ ñëwee xeex buñ noppee ñu fay leen lenn ci seen koom-koom ja nekk ci biir suuf ñetteel bi mooy li ñu tuddee haute finance nga xam ne mboolem kuy lebal xaalis ak yëpp ñoom ñoo lay lebal ñooy def ba ca dégg nag mooy média nga xam ne yooyu yëpp ñoom ñoo koy saytu ñoo ko moom nga xam ne fukki junni nit juróom-ñett fukk ak juróom ci moom la àddina ñoo ko moom te liñ gëm rek mooy nañ gën a rey nit ñi ndax George Orwell daf ko waxoon ci benn téere mu bind ñi publier ko 1984 dafa wax ne ñoom seen xalaat dina nit ñi buñ leen rey ndax nit ñi soo leen reyee ñu dee rek dee nañ waaye da ngay fexe bala ñoo dee koom-koom bi nekkoon seen loxo lépp ñu jël ko moo tax da ngay toog xëy ñu ne la sa doom ji dañ ko war a jox yi doom dañ ko war a def nangam te léeg-léeg nit bu fekkoon dafa accident wala mu du mel noonu jiyee dal ci kawam su demee hôpital kenn du ko nangoo laal moo tax loolu lépp dafa jot nag nit ñi di commencé xalaat maa ngi jégalu ñëpp di baalu ak ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.